أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخدمه ووالاه noo ngi nuyuwaat baax a baax di leen siyaarawaat yéen mbokk yi nga xam ne yéenay safoo di topp bàyyi xel Siweul TV fii ci Touba ak li ko wër yëpp di amaan mbégte baax a baax di ñëwaat ak yéen seen jataayu juróom-benneel ci naafile weeru koor jataayu juróom-benneel bi nag sëriñ bi mi ngi wax ne bëgg nañ ko ci julli mu julli ci ci ñaari rakka deux rakka bu ci nekk ginnaaw fatiha benn yoon mu jàng ci xul huwallahu fukki yoon ak ñaari rakka bu ci nekk fatiha benn yoon sootu ixlaas ba mu jeex fukki yoon ak ñaar mu wax ci ay ngëneel yu bëri yoo xam ne mi ngi ci képp koo xam ne taxawal na ko te sellal ko ngir jëm yàlla di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu defal tawfiq mu mën ko taxaw ci gën jaar fa anam taxawin te nangu suñu jaam yàlla jéggal suñu rëcc te nëttan suñu bakkan di leen jox dig daje bu suba ak jàmm ci beneen jataay wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين